Quran ciir bo xamne ni du wax ne keneen amna ko waye bari wut ñu ko am mokki bokku na ci kamil yoy nga xamne bindo nako ci loxom ben lañ xam ci bu ci dess ta xamna la bis bu mako jekko dina ko sacc moy alhaji sar mais moko yor di doobi bay abdou sar kamil sama mam ndega sall bo xamne kamilam yi mala wax di juroom ben fukki kamil ak ñent ben bobu mom lañ xam ci bu ci dess ci alhaji sar mais xamna ko ko bëggono jël mu bay kon mbokk yi bind na ci loxol bopam li nga xamne ni modi risalatu nabi zaid al khairwani ak sharaba yep nam yaato bind na ko ci loxom dara desu ci mom dal deug deug wax nañ na jambar la won ci yalla non la dan jangale al qur'an ci mag ñi ak ndaw ñi dan jangale fiqh fiqh al islami de nga tabarakallah dan sa dan tafsir al qur'an dan joxe xam xam ci ci anam bu ne wax deug yalla diko jang te diko jangale tabarakallah bam jur ci mom mo nek bam jur ci mom ragal yalla go xamne gu ma seuk la ak mandu gu ma seuk ak muñ gu ma seuk ak rafetal gu ma seuk ak tawe gu ma seuk ak deug gu ma seuk ak yaatu deun gu ma seuk ak yanu lor binde fi ngir jëm yalla ki moy serigne jaga bam jappandi ci mom mo dox doxam ba ca yalla ba yalla def ko lim def ko lim ko def mu bok ci awliya allah al kumal ci awali yalla ya nga xamni ni ma sha allah yu mat lañ wax ay manam karamam taxu ñu dog tabarakallah bañ jox ko tour wi ña nga xamni ni ñoo mi do won hadratul ilahi ta cheikh ahmed bamba bokko na ci ñako woyé wali mom serigne jaga sall mu dundu mom tuddé nako waye ñeneen ci awliya yu tuddé lañ ko dundu na ak alquran dundu gu texé ba yalla donal ko xam xam ci xam yu fadiya kem la la neex yalla mu xamal ko ko bi nga xamé na ab digam jégé sina wana alhaji usman sall mu ñew ak serigne cheikh sall ñu ñew mu ne len ah ma ngi len di xamal ne re ma ngi bëgg am voyage bo xamné ma ngi koy def waye na ngeen yegg ne tuba bi danañ massa dem ba jël ay weñ diko lonkulante di lonkulante ba weñ yoyé tabarakallah day wax ka tay wax wax demi wax da nga yakana ku fanan aras la te fek lañ wax dar du ci deug mu ne bu boba su accé dink na len tire bi yalla bi ak sunna sayyidina muhammad to lolu yent yalla muhammad den ko na wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu nek khalifam ci xam xam ak jëfé xam xam ak akhlaq al karima wal akhlaq wal akhlaqiyat al karimat ci jikko yo xamne yi jikko yu rafet la lola yalla dogal nak waxna la sax ne ke ñeek moy serigne babakar sall tek alhaji usman sall serigne cheikh ñi ñep ay doom lay ak seutam ñi nga xamne bayyi na len fi ko ci gis rek tabarakallah dang ko nawlo ngir la yalla def ci mom mbokki bokk na ci la ko yalla moyen mom serigne jaga ba mu deme ba nam la xass pour wuy ju boromam dafa denkale téréb yalla bi wala daraaji mom la denk alhaji usman sall ne ko denk na la daraaji ndax bëgg na tukki tukki bu yagg kon di diko magal di sant yalla di gërem yalla di julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne ni julli ci mom moy ngeenel waye julli ci mom moy yiwu adina ak alakhirah tabarakallah ñi ngi jubale suñu nuyo jëme ko ci kilifa yi adina bi kilifa yi diine yi lay wax ak kilifa yi aday yep bayiwuñu kenn ku ñu tudd ak ku ñu tudd nak nga jigal ñako waye dañoo bëgg gagner temps motax ñu defé ko nonu waye manon lañu tudd kenn par kenn bind seen tour ba kenn do mer waye nak so duggé ci ablim légui tay nga bayyi ko warona tudd wala nga ñaka tudd ko xamné ni ma sha Allah wala manam dal wax deug yalla loola dal ñi ngi koy jéggelo tabarakallah ñi ngi sant yalla bu baaxa baax del dina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bëgg nañu fegnaal tuuti lo xamné ni dañ koy fegnaal ci mam jaga sall lu gatt ci historigam mam jo xamne juñuy sago la waye mam la jo xamne juuy sago ay domam la waye mam la juuy sago ay setam alhamdullilah mbir mi dal tawfiqul ilahi da ci am ndax lolu ma waxone ne ñi fi jitu won lolu lañ doon waxtane moy alquran kon ñu sukkandiku ci lola
waxtane serigne djaga sall tabarakallahu ak alquran dañ ko jaglel touti waxtan di wax ne naka la serigne djaga nekke won naka la dund ak serigne djaga nekke won mom wali bu mag boba di ballukayo xam xam di ballukayo xam yalla di bay ballukayo lasrar ak tabarakallahu ay jikko yu rafet ak tabarakallahu may yo xamna ni yu magala serigne djaga moy jëm ji nga xamne jël na dundam lepp sacrifice sacrifice ko manam ci diina islam pour diina islam jëm kanam waye ummatu sayyidina muhammad tabarakallahu sen teranga yalla gën ko yokul kam talal katan lam ci man mu def ko non la ko ñeneen def tabarakallahu mbokk yi so bëggay waxtane nit ak kum man di doon nga bëgg waxtane nga bëgg ko waxtane war nga xam ci mom tabarakallahu la nga xamne bëgg nga ci waxtaan nga xam ko soko xamone nga gëstu ko ci mom waye day wax ne sayyidna mam djaga sall nakala dundé won alquran wala nakala alquran melon ci mam djaga sall mbokk yi dañ wax ne cheikh sayyid alhaj malik radiyallahu ta'ala anhu da lay wax ci khilas sahabna inna alqurana huwa almizan tahrifu min huma hawayta min alaswaq wa salam woné deug deug so beugé manam nat dom adama nak la beugé sayyiduna muhammad wala nak la beugé alquran muné da ngay delu ci alquran alquran wax la ki nak la tollu ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon pesa way ba muy mizan ba tabarakallah moy alquranul karim motax serigne djaga sall buñu neexon dañuy def ikhtibas muy nitu ci waxi sayyidatu aisha bi nga xamne dañ ko laaju nako lan moy jikoy sayyiduna muhammad mune jikoy sayyiduna muhammad moy alquran kon buñu neexon ñu nitu ci loola ne lan moy jikoy mam djaga sall ñu ne jikoy mam djaga sall moy alquran moy alquran qawlan wa fi'lan ci jëf ci wax ak ci jëf tabarakallah liko alquran di digal loola lay def lim koy téré loola la ba tabarakallah ta alquran djuroom ñaar rek ci la teunk amrun la wa nahyun day digle tay téré wa'dun wa wahidun day dele tay tekku mom alquran way qisasun wa ikhbarun wa amsalun qisala yo xamne yu passé wala fekki wuñ ko yalla diñu ko netali naka la démé won mu xamal ñuko yalla na yalla yagal ko ci barkentu bi sallallahu alayhi wasallam mbokki mu melni ñi nga xamne ñoo doon def plateau depuis ci 5h ba légui ñoo agalé légui plateau biñ fi doon def lepp gennon alquran ak la nga xamne lambol moy alhaji ousmane sall ñu gën ko xam ci pap sall bu parcel ak ñim invité won muy serigne ousmane bey ak serigne ousmane ndjay ak serigne cheikh tidiane bey wax deug yalla ñu waxtaan fi waxtaan wa am solo téwéwuma lepp waye amna luma ci jotta téwé waye yegna na waxtaan wa la ousmane bey waxon ne ku yoron sa kay tay noté man nga fay jëlé xam xam ndax gis na né sot nañ fi ay ma'arif ak ma'lumat kon yalla yalla guddal seen fam bi jahi sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam mu melni kon dañuy sukkandiku ci loola rek waxtane serigne makhtar sall ak alquran mbokki jëli li soppé yi ñi nga am mbékté bu yaatu ci seen ak téw ci place bu téy bi ci bus bu mag bi di bisab magal sayyiduna muhammad bis bo xamne dañ ci fatale ko suñu mam ju tedd joju melni li nga xamne alhamdullilah yag nañ ko fi def depuis 1909 suñu mam soson ko muy sos bo xamne ni bu bax la wa na'bir anha bi qawlina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julit yi mbokki pass pass yi mbokki diine mbokki ñu bokk yalla ñi ngi tambalé suñu kaddu di muslu yalla ci sheytaane mi nga xamne dakk na ko ci wepp yiw waye di sante suñu borom subhanahu wa ta'ala tiant go xamne amna fu mu commencé waye wotaluñ kap yam way li fek tabarakallahu ñi ngi andak suñu ruh di yëkëti nuyo yi gëna tedd
diko jëme ci kilifa yi fi tew yépp kilifa yi diiné yi ak kilifa yi aada yi ñu jital ci serigne Omar Tadian diko nuyu diko ziar mom ak ñim andal ñepp tabarakallah di nuyu serigne Mustafa Sall khalifa mam jaga sall di suñu serigne di suñu lepp tabarakallah ñi koy nuyu mom ak rakam yépp ak ñim ko bokkal waye di nuyu monsieur le maire tabarakallah ndax mom moy ki nga xamne mo dalal gan gi nga xamne mo ak ci legi mulay monsieur le préfet tabarakallah ñi ngi leen di wax dal leen ak jamm ci bis bu mag bi nga xamne ni bisab sayyiduna muhammad la waye bis la bo xamne ni kaka fondé won moy serigne makhtar sall ñi gën ko xam ci serigne jaga sall kon yeen ñepp ñi ngi leen di nuyu moy ñi fi tabarakallah dekk ak